sax dafa dem ba touché àdduna bi yépp ñoom réseaux sociaux yi nga xamante ne di ñu ngi bokk ci groupe Facebook te ay millions de personnes di ko utiliser par jour am sax ñu ciy liggéey bisu tey bi di altine 4 octobre 2021 serveur yi dafa nekk ci panne bu doy waar nature panne bi ci boppam kenn xamagu ko Facebook Instagram WhatsApp Messenger ñoom ñëpp di jabatu groupe Facebook panam gi yàgg gi mu yàgg tax na ba mu laal ay dizaines de millions d'utilisateurs yoo xamante ne nii mënuñoo toog te utiliser wuñ réseaux sociaux yi ñii di ci liggéey ñii di ci Pour tous, petit conseil pour conserver WhatsApp en mode gratuit. Samedi matin, WhatsApp va devenir payant. Si vous avez au moins 10 contacts, envoyez-leur ce message. De cette manière, on constatera que vous êtes un utilisateur assidu et votre logo deviendra bleu et restera gratuit. On en a parlé hier au journal sur TF1. WhatsApp coûtera 0,1 centime d'euro par message. Envoyez ce message à 10 personnes. Quand vous l'aurez fait, la lumière deviendra bleue. Sinon, WhatsApp activera à la facturation.